ñuy waxtaane laaya bu alquranul karim indi sunu borom subhanahu wa taala ci la ñu yonantaam indil nu ko te alquran jooju bokk na si li gën a feddal ko ci li mu nuy xibaare muy tawxiid di kennal bu nu war a kennal sunu borom subhanahu wa taala te loolu moo njëkk si li jaam bi war a ngéeji woo xam awwalu waajibin ala al-abid maarifatu rahmaan bi tawxiid is huwa min kulli awaamiri azam naka waroon bind ba indee rek mboolem fuqaha yi itam noonu lañ ko indee mooy leen li njëkk a war si jaam bi mooy mu xam ne boromam subhanahu wa taala bind ko si neen waaye itam boromam kenn la xam ngeen ne jaam bu bayiñ borom du am teraanga am ngërëm naka Baay Libaas na mu waxe te yoonu laaxiram xelam du dal du am ko ko yërëm muy wax ju matale ñu war see bàyyi xel ne comme ni ma ko waxee léegi li njëkk di waajib mooy loo xam ne nga def ko dañ la ci yool nga ñàkk kaa def bàkkaar fekk la ca ak loru fekk la ca mbugal fekk la ca yàlla nañu si yàlla musal kon dafay war si jaam bi bëgg jaamu boroomam mu xam boroomam subhanahu wa taala mooy kan fa'lam annahu la ilaha illa allah kon mbir mi du looy wax rek baatab la ilaha illa allah ñun miin nañ ko suñuy kàddu waaye xam ko itam dafa war a doon luñ miin si ñun mag ña xamoon nañ ko bu baax Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam di njiital ñi xam yàlla ci tawxiid imaamul muwahhidiin ñi kennal yàlla mooy di seen njiit alquran nag nenu bande bismillahi rahmaani rahim sa suratu Maryam laaye juróom benn fukk ak juróom rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma fa'buduhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiya laaya la ju yéeme ndax boroom xam-xam yi wax nañu ne dajale na muy ñetti aqsaam ñetti xaaj yi nga xam ne moom la ñu séddale li di tawxiid xaaj yooyu wax nañ ci comme ni nga xamee rek ala kulli xaal tawxiidul uluhiyya tawxiidul rububiyya ak tawxiidul asma wa sifaat yeneen boroom xam-xam indi nañ ci yeneeni xaaj waaye ala kulli xaal nañ doyloo lii rek ndax moo gën a maasale boroom bi dëxañ ci benn laaya ñetti xeeti tawxiid yi ñuy wër mu ne rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma loolu rububiyya la suñu borom subhanahu wa taala moo sos asamaan yeeg suuf si te laaya ji boo delloo si suuratu Maryam fa ko borom bi waxee Jibril alayhi salaam mooy wax ak yonent sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw diir bu xaw a yàgg bu mu toogee ñëwul ci moom mu waxul ak moom indi lu ko waxyu wax nañ ne ñeen fukki guddi ak yeneen ci ay wax waaye duñ si dugg ndax day guddal waxtaan bi sanga bi di ko xamal ne ko namoon na ko ndax moom it Jibril namm ko woon itam mu ne ko kay waaye duñu wàcca ñun malaayika yi mu ne ko ñun duñu wàcca ndere du si ndigalal borom bi subhanahu wa taala tawxiid mu ne ko nag wàcca nañu si ndigalal borom bi subhanahu wa taala moom mii moom ginnaaw moom kanam moom la ca diggante ba mu fasiri wax nañ ne àllaaxira àddina ak barzaq waaye ala kulli xaal moom lépp mu ne ko borom boobu de moo nu yónni si yow te borom boobu du kuy fàtte daal di ci teg laaye ji nag rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma fa'buduhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samia kon ma ne la rabb ay malik mooy buur moo sëf nguuram ci kaw asamaan ak suuf ak la ca diggante ba moom mooy ki yor nguur ak asamaan yi suuf si ak lépp lu ne ca diggante ba fa'buduhu wastabir li ibadatihi uluhiyya tawxiid beneen ñëwaati na mooy ne moom moo yeyoo ak njaamu laaya bi li muy génnee dëgg-dëgg mooy ne borom bi subhanahu wa taala mooy buur bi nga xam ne jaamu ko dinay jariñ ñàkk koo jaamu du juróog loraange ak mbugal mu toroxtaange ëllëg yawmal xiyaam yàlla ñu si yàlla musal barke moom bàyyi mu tedd ma alayhi salaam fa'buduhu nanga ko jaamu wastabir li ibadatihi te nga ànd ko muñ ci jaamu ga borom tafsir ba nekk yow ak ña nga xam ne ñoo la topp donte ne Jibril moom lay waxal alayhi salaam waaye ñun ñëpp si lañ nekk kon beneen xeetu tawxiid daal di ñëw hal ta'lamu lahu samia borom bi ni ko ndax da ngeen ma xamel ak kem ci samay tur
ndax kenn daf ma xamal turandoo déedéet loolu amul. xam naa ne jamono bi moom Sénégal ku ne sañ naa wax lu ne ba mu des ne nangam waaw turandoo diw la loolu mënu la ne suñu boroom amul ko ak kem ci ay meloom wala ci ay turam lu ne dégg nañ ko fi waaye loolu moom xamaa ne ba duñ ci jot a yegg xanaa ñu demee si tafsiru Muyassar borom tafsir ba muy wax ne fa huwa allahu rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma wa maliku zalika kullu wa xaaliquhu wa mudabbiruhu fa'buduhu ayyuha nabi wastabir ala taatihi anta wa man ma'aka wala anta wa man ittabaaka laysa kamislihi shay'un fi zaatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa afaali. mu ne ko ci gàttal rek moom yàlla sunu borom subhanahu wa taala moom mooy kay borom asamaaw yeeg suuf ak la ca diggante ba te moo sëf nguuram ci kaw loolu lépp moo ko bind te moo ko amal moo sa yoot loxoom ba loolu man fee des maanaam lu sama borom bi subhanahu wa taala génnee loxoom rek loolu nax saay na ndax amal mbir ak dugal ca sab loxo ba mu sax moom la ñuy woowee maintenance maanaam loolu dafa doon ci loo xam ne day aju ci kantan bu sa borom ba subhanahu wa taala génnee loxoom rek loola daal di nax saay ne ko fa'buduhu na nga ko jaamu ayyuhan nabi ay yow yonentab yàlla bi wastabir ala taatihi anta wa man ittabaak na nga ànd ak muñ ci jaamu googa yow ak ñi nga xam ne ñoo la topp mu ne nag borom boobu subhanahu wa taala déet mu di ko ñeel ak kem ci jëmmam loolu boobu jullit bi da ko war a fas alxuraan ak xibaare ci pas-pas yi aqida yi jullit bi war a fas ci boppam la te xëy na nañ ci ñëw ci yeneen i waxtaan yàlla na borom bi yombal ko fii zaatihi ci jëmmam moom borom bi subhanahu wa taala kenn la subhanahu wa taala ci turam yi kenn la ci meloom ya kenn la ci ay jëfam dañ koy wéetal ci loolu lépp. Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam pour kalam yàlla dafa boyal wax ci an nasihatu lillahi la wax an tuwaxidahu jeex na nekkul di la wax fi zaatihi fi asmaihi fi sifaatihi fi déedéet jawaami on kalim lañ ko jox kàddu yu gàtta maanaaya sori mu tënk ko ci benn wax boobu daal di boyal wax ci maanaam dañuy wéetal yàlla ci lépp moom la Baye Libaas ña wax rek liggéeyal yàlla moo gën a yey nga sante ko ñoo ca kontaan maanaam ñun loolu lañ doon xaar ndax xam nañ ne moo gën a yey sang bi feeñ yoo woote lool ñoo ca kontaan Seydina Isaa ruuhullaahi alayhi salaam tëjee na wax ji te foofu la ñu yemalee lu jëm ci laaya ji wax na ne wa'lamu annahu kaana yad'u ila llaahi bi diinil xaalis wa lam yakun yad'u ahadan li nafsi wax boobu dafa gàtt waaye lu yéeme la ndax maam Seydina Isaa ruuhullaahi kenn gënu kaa xam Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam kenn ba muy wax ci jëmma jooju ginnaaw ba mu fi jógee mu taxaw di wax xutbam bu njëkk daf ne Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam xam leen ne nekkul woon di woo kenn na jëmale ci boppam aka bari si jamono aka fi bari ay woote yu ñu déguisé jëmale sa bopp jiital yàlla ba ci biir ëlbatiku soppi Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam du yoon woo déedéet ki mooy xayru xalqillaahi kullihim mu ne da doon woote jëmale ci yàlla ci diine ju sell bi diinil xaalis lan mooy diine ju sell mooy li aaya bi indi rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma kese moom la ñuy jaamu subhanahu wa taala jeex na kon maam Seydina Isaa ruuhullaahi moom ñuy fàttali ne kii di wax ak yéen wala boo kii woote ba jóge fi moom la yàlla waxooloon démb ne ka rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma fa'buduhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya fàtte ko benn yoon waaw kon nag ñu tënku si loolu te ñun la gën a rawati fedd la ko si ñun waa ahlullaahi si ñu kennal borom bi subhanahu wa taala te xam naka lañ koy kennale yàlla sama borom ba yombal ñu ko insha allahu rabbi